alhamdulillahi alqaa'il fi mahkami tanzili ya ayyuha allasina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allasina min qablikum lahallakum tattaqun wa sallallahu wa sallama ala nabi rahma sayidina muhammadin alqaa'il suumu li ruhyatihi wa aftiru li ruhyatihi fa in qumma alaykum fa attimoo hiddata sahbaan salasina yawman fa attimoo salasina yawman wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi diin. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaara di leen ndokkel ci weer wii nga xam ne moom la ñu génn muy sëhrul ramadan al mubarak bi nga xam ne yàlla wax na ci alquran ne yéen ñii nga xam ne yéen a gëm yàlla fartaal nañ ci yéen koor kem ni ma ko fartaalee woon ci ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon. lan moo tax mu fartaal ci yéen koor mooy ngeen xam ak ragal yàlla kon nga dégg na koor gi bokk na ci li ci nit war a jàngi war ko ci jëlee mooy ak ragal yàlla ndax ragal yàlla mën naa maye xam-xam ragal yàlla mën naa maye xam-xam ragal yàlla mën naa maye wilaaya ragal yàlla it mën naa tax yàlla aar la musal la ci say noon te yii yëpp ay ayaat yu koy dëggal ci alquran dikk na si ragal yàlla mën naa maye warsak ndax yàlla moo wax ci alquran ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarsuquhu min haysu laa yahtasib képp ko ragal yàlla yàlla dana ko defal maxrajan mooy lu mu dugg dana sa génn waaye yàlla dana ko defal warsak dana ko may warsak nag la yàlla wax waxut xalal ndax warsak ak xalal du benn ndax xalal mooy li nga xam rek loolu mooy xalal warsak nag mooy li nga jëriñoo ndax nit mën naa xam lu ne te jëriñoo xut ko kon xalal mooy li nga xam warsak mooy li nga jëriñoo kon ragal yàlla mën naa maye warsak yàlla nee na wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib ragal yàlla dina maye xam-xam ndax yàlla moo wax ci alquran ne wattaqullaha wa yuallimukum ragal leen yàlla su ngeen ko defee yàlla xamal leen kon ragal yàlla dina maye xam-xam ragal yàlla it dina maye wilaaya ndax yàlla moo wax ci alquran ne wa maa kaanu awliyaa'uhu in awliyaa'uhu ilal muttaqoon ne ñoom de duñ ay waliyu yàlla ndax waliyu yàlla yi nekkul ñu mooy way ragal yàlla yi kon ragal yàlla dina maye wilaaya naka noonu it ragal yàlla dana musal nit ci ay noonam ba nga xamante ni ay noonam duñ ko mënal dara loolu it alquran wax na si ndax alquran moo ne wa in tasbiroo wa tattaqoo laa yadrikum kaydukum shay'an bu ngeen muñee te ragal yàlla kenn du leen mën a lor kon ragal yàlla am na solo waaw xalal nag ak xam-xam ñaar la yoo xamante ni tey képp ku ko xam rek li la di yàlla natoo mooy noonu koo gis mu xam xalal ci ñëpp noonu ci lay bokk koo gis mu xam xam-xam ci ñëpp noonu ci lay bokk wala jiw yàlla it nag ci ñëpp noonu ci lay bokk ndax mooy doon nattoom moo tax yàlla ba mu waxee ñett yi pare dafa ci wax ne continuer leen rek ngeen ragal yàlla ndax lii ragal yàlla moo leen ko may ndax ki xam xam-xam ragal yàlla moo ko may ki xam xalal ragal yàlla moo ko may ndax yëpp ragal yàlla mën na koy maye ki xam wilaaya ragal yàlla mën na ko koy may waaye nag su ko amee ba ay noon jog song ko la koy difaandaraxaat ba tey it mooy ragal yàlla gëm ragal yàlla moo tax mu ne wa in tasbiroo wa tattaqoo laa yadurkum kayduhum shay'an kon lii ma doxoon tey thème bi nga xamante ni moom lañ defoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu